di rafetlu bu baax ci li nga xam ne moo ñu fi dajale ndax li ñu fi dajale mooy bëggug sëriñ bi rek ndax sëriñ bi léppam da koo def ci jàngale ak yar loolu moo doon li nga xam ne moom la fi indi jaarale ci lim ñu fi indil bu ko defee képp koo xam ne nag nekk nga ca dañuy wóor ne yaa ngi ci toolub sëñ bi te toolub sëñ bi moom wépp yiw ma ngi ci biir tool bi kon li nga xam ne moom la ñuy bëgg a taxawal fii muy daaray jàngale xam-xami diine yi ak yar leen ci loolu daa doon loo xam ne ku bëgg sëriñ bi ku ne boo ko déggee danga ci sawar dana la itteel xeer ñi ci lu baax xeer ñi ci liggéeyal yàlla te liggéeyal yàlla ci foras yu mel nii rek lañ ko mën a defe kon yàlla na ci yàlla dimbale ba kenn ku ne jàpp ci ba fi ñu bëgg daara ji àgg mu mën fa àgg ndax doy na ne rek ki fi nekkal Sëñ Tuubaa itteel na ko rek loolu doy na ab soññee ñun ñëpp ku ne xam na ne itteel na ko te jëf na ci kon nag ñi ngi ci soñ ñëpp di ñaan yàlla àggale ko jàmm ba ñi ciy xamlu di ci mën a xamee bu baax mu nekk daaray sëñ bi yoo xam ne ku ci génne da nga nekk boroom xam-xam bu mag da nga ràññee it ne ndax da nga jàng njàngalem sëñ bi te ku jàngi njàngalem sëñ bi loola dana des ci yow di la jëriñ ci zaahir di la jëriñ ci baatin kon yàlla na ci yàlla dimbale yàlla na yàlla nangu liggéey bi yàlla na ci ndimbalul yàlla tàbbi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp moom mi it ñu ngi koy sant bu baax ndax wax dëgg yàlla ci naka jëkk ci njàngale mi rek la ne te njàngale mi moom ku ci nekkal rek ku ci nekk sëñ bi nga ci nekkal moo tax ñun ñëpp dañuy jàppale ñoom nga ci nekkal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala loolu kilifa bu baax yi toog Cheikh Islam Xaadim di ko siyaar di ko jox ak waay tey jégalu yi kàddu yi yëg ci kanam ma lu muy yàlla xanaa dañ ko def ci ndigal waaye moom ay wax genn kàddu bi képp mën naa yóbbaale suñu ñuy daal ndax lépp maa ko wax lépp su waxee dama ko wax ndax moom yàlla du ko defal tawfeex léppam tàmbali sëñ bi yëpp sëñ bëggul lu sëñ bi mënul lu sëñ bi xamul lu sëñ bi xam léegul lu sëñ bi te ñooñu sëñ bi dong la ñu fekk kon bu dajee moom su waxee rek doy na si xëy na li mu mën a ñàkk mooy kàddu yi cant gi muy sant suñu Xaadim Mbay bu baax ginnaaw bu ñu ko nuyoo si yàlla bi jaajëfal ko ci liggéey bi nga xam ne ci la ma sa nekk ñëpp xam ko ci muy jàngale ñëpp ci lañ ko xam ginnaaw bu mu jàngee ba noppi ñëpp suñ Xaadim jàngale itteem yëpp ci la ko mas a def amul géej gi dëkk bii boo seetee ñi ñu néew ñoo mujj ci ñàkk dawal suñu Xaadim bi loolu nag ndimbalul yàlla la tawfeex sëñ bi mu di ko def defee ko fu ne baax waaye yàlla dafa ko ndimbal tawfeex mu di ko defee fu mu gën a ñu def dëkku sëñ bi bi nga xam ne ak bëggam lépp moo doonoon nekk fi di jaamu yàlla di jàngal nit ñi di leen yàlla sëñ Moussa wax loolu moo doon dëkk sëñ bi ci dëkk bi kon suñu Xaadim ñi nekkal sëñ bi ci dëkk bi ci la bokk ndax loolu muy def ci dëkk bi mooy dugg sëñ wala fi ne dañ ne ko yàgg ci teen baa fekk la xëy na loolu moo la wax détail tey jii ndax yàgg naa sonn ci liggéey bi di ci defee te ci demee kenn domi boppam ak pësir bopp ak itte boobu mës a gis kenn ndimbal ci dañuy kenn ku nekk da nga koy fekk mu toog ci niimaa dina tëral dem ba mën a jël fenn di ko fay ngir lépp di jàng kon si demee ba yàlla def taw bi ay bokki taalibe ay bokk yu bëgg xam-xam jaayante ñu wut daaw ak leen ñu ngi liggéeyal jàppale ko mu man fee toog liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu ñëpp lañ ko defal Sëñ Tuubaa lañ ko defal ñëpp Sëñ Tuubaa ñëpp lañ ko defal waaye ñu bëgg bu baax bëgg xam-xam bëgg alxuraan ay doomi daaw ñëpp lañ ko defal kon ñi def jëf jooju amel nañu ak jàng bu baax ñi nga xam ne liñ def moom sëñ bi lañ ko defal waaye nag ki ñu ko defal tam yeewoon na ko yeewoon na ko ndax dundam yëpp loolu la ko def ñi ngi ñaan kon nii ñu ko tàmbalee tey yàlla na ak jàmm bañ daje fi du tuuti ñun ñëpp kenn dañu man te li tax ñu def ko itam suñu Xaadim yàlla jox ko kàtt ñu ndimbal
man ko fee defee na mu ko bëgg na mu ko doon defee mu wéyal ko te yàlla dimbali ko ci ak njabootam ba am njaboot bu ko ci mën a aw boo xam ne fu mu yem ñu tàmbalee fu mu wéyal ko ba lislaam fu mu yem mu yem jërëjëf